18 safar di weeru safar wu mag saa yu teroo ñépp di ci bàyyi xel ki ko jëkk a màggal mooy Seexul Xadim di Serigne Touba mi ngi ko màggal foofee ca Diourbel ba yàlla sunu borom jële ko fi atum 1927 moom Serigne Touba bi mu fi bàyyi ko mu bàyyi fi ab taawam di Cheikh Mouhamadoul Moustapha mu di ko màggal ba bàyyi ko fi lii di atum 1945 moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha laata loolu Serigne Touba nag màggal na lii di 18 safar juróom-benni at foofee ca Diourbel Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñëw daal di jël li nga xam moo di ndono loolu di ko màggal moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha jiite murit yi ñu di ko wéyal lii di màggalu borom Touba gi waaye bu loolu wéyee 1945 ci la daal di wéy ji sunu borom moom moo Serigne Modou Moustapha Cheikh Mouhamadoul Fadal daal di koy wuutu ci li nga xam moo di bank bi di xalifa ak Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Fadilou moo ko woote fa nga xam moo di Touba lii di màggalu Touba gi lee kon Cheikh Mouhamadoul Fadal moo ko daal di jëkk màggal foofee ca Touba lu jiitu loolu ñi ngi ko doon wax tabaskiwaat waaye nag Cheikh Mouhamadoul Fadal moo ko daal di jële ci ma tabaskiwaat indi ko ci li nga xam moo di bisub cant bu mag ñu di ko wéyit foofee ca Touba moom Cheikh Mouhamadoul Fadal di ko wéyal atum 1947 ci la ko daal di woote foofee ca Touba murit di ko wéy ji saxaar yi lii di roplaan yi hélicoptère yi kenn desul ñii di njagajaay yi car rapide yi ba ci li nga xam moo di njaboot yi kenn ku nekk wuy ji Touba Cheikh Mouhamadoul Fadal oh 18 safar nekk màggal ko Cheikh Mouhamadoul Fadilou bi mu ca daal di jógee dal di wuy ji sun borom bàyyi na fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu wéyal di ko def ak murit yi Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Khadir Serigne Saliou Mbacké di ko wéyal ak murit yi ba atum 2007 mu wuy ji sun borom foofee ca Touba oh doon bis bu triste bis bu daw yaram bis bu àdduna bépp lëndëm oh murit yi ñàkk nan ku mel ni Cheikh Saliou Mbacké waaye naka noonu Cheikh Bara Mbacké Fadilou moo ko daal di wéyal di ko woote foofee ca Touba 18 safar ak lamu labo waaye naka noonu 2010 ci la Cheikh Bara Mbacké Fadilou daal di wéy ji sunu borom Cheikh Mati Lay Mbacké wéyal li nga xam moo liggéey Serigne Touba boobilee ci la ko wéyal noonu ba wéy ji sunu borom yàlla na yàlla yërëm ko Cheikh Mountakha Mbacké daal di jël li nga xam moo di xilaafa gi fa wéyal ab liggéeyam ba suñ joon yàllay tey ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla bàyyi ko fi te wéral ko te yàggal ko sunu kanam moo daal di fésal li nga xam moo di mbégte mi doon tudd ci at yi weesu ñu ko doon wax mbég mi waaye nag ci mbég mi ci moom la daal di feeñee ci la ko ñëpp xamee tubaab yi nasaraan yi naar bi pël yi njaago yi xeet yépp ba ci Inde yi ñoom ñëpp maase naan mbég mi kenn ku ne di fëx di wuy ji Touba amatul murit xaadir laayeen ñaseen créole ba ci ñi nga xam ne di ay chrétien ñëpp dañuy wuy ji Touba oh 18 safar ñëpp ngi dajaloo foofee nga xam moo di Touba la ville sainte de Touba Mbacké ñëpp wuy ji foofee Touba Mbacké fees del kenn amul foo jóge ba foo teg sa tànk ndax di wuy ji lii di ndigalu Serigne Touba bi policiers yi gendarme yi sapeur pompier kenn desul ñëpp dañoo ñëw di accompagner li nga xam moo di 18 safar borom sareti car rapide njaga njaay 7 place taxi sareti mbaam ba ci sareti fas kenn ku ne fëx ni Touba oh 18 safar waa Safinatul Amaan ñëpp daal di laxasaayu Touba ca kanam demoo moo des ñoom ñëpp laxasaayu bay seen waar ci Touba oh Baay Faal yi di sikkar di jooru ñii di joor ay xasaayit ñii di daanu ñii di maye ndox ñii di séddale ay café ñii di tàngal li nga xam moo di aw ñam di ko jox doomu aadama ngir lan 18 safar oh le grand magal 18 safar Xaadimul Xaadim yaakaari tey ak ëllëg wooteel bi lu mel di leen ñëpp di fax
mu weer wi jotee kenn dootul am looy tal wala looy mën a denc fen ngir Touba. oh ñii di joor ay xasaay di ko drus, ñii di ko yëkkati ca kaw, ñii di ko kural Hizbut Tarqiyyah ak ñamu àndal, ñii di jànkatu kural yi, ñii di joor ay sikru la waa kër sëñ Modou Benda, waa kër sëñ Cheikh Jëmbu Fall, waa kër sëñ Cheikh ñépp. 18 Safar